ami site internet suñu live TV dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar li ci gën a fës nag dañ koy door rek kàddu yi nga xamante ne nag El Hadji Malick Ndiaye daal dina koy yëkkati moom nag la mu daal di xam ne rek moo di peuple sénégalais nag taxaw nañ temm pour investir ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko le 15 juillet bi ñu dëtmal rek ndax kii di Ousmane Sonko nag nekk na espoir toute une nation waaye nag boobulee date officielle gul ndax jamono ji ay millions ay sénégalais yu nekk ci biir réew ak bitim réew rek ña ngay sàkku rek ñu takk bracelet yi nga xamante ne nag pour bracelet libération la waaye nag Afrique yëpp jamono ji nag jox nañ ki nga xamante ne nag mooy gët Ousmane Sonko ngir mu wutu président Macky Sall nag ci boobu lee bopp waaye nag jamono ji nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy yooyu les membres nag pare nañ rek pour far ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko ci bopp réew mi bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di wutali ki nga xamante ne nag moom mooy Thierno Bocoum nekk président bu Agir moom nag la mu daal di xam ne rek moo di nag Macky Sall génn na ci bopp palais bi waaye nag bu mu jàpp bu mu mës a xalaat ne nag bàyyi li nga xamante ne nag moom mooy troisième mandat rek doy na sëkk rek ngir jàll ci porte bu mag bi moom Macky Sall nag na ko leer na nag renoncé bi nga xamante ne def na ko rek jeex na pour jeexal mandat am bi fi nga xamante ne nag ak diir rek moo ko daal di dese ci boobu lee mbir nag ab épreuve nag daal dina cay desandi ndax bu ñu sukkandikoo ba tey ci Thierno Bocoum nag kii di njiital réew mi Macky Sall na takk ay valisam setal deram ragg deram fexe nag lim fi lëndëmal yëpp nag mu jëm koo leeral rek laata juróom-ñaari weer yi képp dox ci diggante élection présidentielle yi moom nag la mu daal di xam ne rek mooy kii di Macky Sall rek war na organiser élection yoo xamante ne yu libre lay doon maanaam képp ku bëgg a bokk ci moomu le mbir rek bokk élection yu amul xaaj ak seen élection yoo xamante ne bépp détenu politique rek dañ koy daal di libéré moom nag la mu daal di xamle waa rek moo di privilège bi nga xamante ne nag jox nañ ko ñenn ci gouvernement bi rek nañ ko daal di dindi ba mu set wecc te respecté nag bien public yi moom nag la mu daal di xamle waa rek moo di ne kii di président Macky Sall bu fekkee dafa pare rek pour choisir ki koy wuutu rek na ko jaarale foo xamante ne nag fu leer nañ lay doon te organiser nag élection yu mucc ayib fexe rek ba ñi nga xamante ne jamono ji nag ñoom la làq jant bi rek mu daal di leen libéré ci nu mu gën a gaawee bu ko defulee rek du mun a jaar nu mu war a jaaree ci porte boobu noonu nga xamante ne rek pare na pour gàddu fu ay valisam daal di wutali moom ak njabootam du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen yu jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bu leen fàttee abonné ba saale cloche de notification ngir amaat yeneen i info jërë ngeen jëf ci teewlu bi